Malick moo lay toog am yow da nga foog tey Macky mi toog du jàll réew mi day indi changement far yokku pay ma korea ma xëy ma soo xene réew mi jàngal façon coob kuy bay da ngay góob bul xeeb waloo coob ngay def ci réew mi bul tax ñu fi jooy sunu daa gooy sun jir yi xëy yooy lee am ci réew mi wadda fi nekkoon ñu jóg fi ak i goon niroog ñu tox bon génne ko réew mi ba tax yana maar naa ko dangay nar te ñun danoo maar bul yàq réew mi garanaat ak i xeer fetal mu dem teer xalel ba ci meer jóg wax ci réew mi ñu dem la 26 mu am 30 fils yu manqué seen fils mu yootu réew mi mu xam ne daa toor day am te day nguur fu ne ci ay buur wër na ko réew mi ñu xëy ka folli lum suul ñu sulli ñii naa ko xulli yaa yàq réew mi seen waa ji xëy jël ngeen naan dafay dal day neex te day wal day sooxe réew mi mu xëy rëyal biir koste ci ay weer te naa firiptiir mooy am ci réew mi 25 ministère Sénat dafay far justice bi na tar rupture ci réew mi tey wax jëndañ naa 30 am na te lim gi wër naa ci sunu réew mi bu leen ni daa teel ni tuuti dafay jeel buggunu ku daa teel na wax ci réew mi seen yu amul joob ba coob te doo coob ñoom rek a fi coob xaalis ci réew mi waa bokk yaakaar ñoo amee bàkkaar kenn jàngu ci usaar tey tulli ci réew mi te ñas dafay war iddi amul ngor tanoor ay bor lay yokki réew mi dóor day pàllax moom loo sisi moom ñas dañuy boom ñi ñeent réew mi moom bàyyi nu moo tax mu teg fi ab taax ngóor si ci am pax la jëme réew mi cin bu naree neex buy bax dafay xeeñ muy gus di xeeñ neex reer ca ci meew mi moom cin li daa yeex ñulug bi daa jeex moo tax narul neex fu mu jëme réew mi laa seen ci biir man ay doj la duy neen ca moom amul jën ma ne meew mi saa waa ji diglul ndax dégg nga ay bal mu jànni baaxul bum yàq réew mi ñaan yàlla fayda aku président bu am xala gub daa ngir defar réew mi ça c'est possible non impossible Quran du feebal moo soxe réew mi te Macky mi toog di xëy di fëgg coob ne bani foog moo gën ci réew mi xëy am xalaa u sifak sifa u wala miru di am ci réew mi salli wa sallim halal mukarim warham wasim yërmande réew mi salli wa sallim halal mukarim warham wasim yërmande réew mi salli wa sallim halal mukarim warham wasim yërmande réew mi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin